man nga doon may bëggatuma nañu génne loi d'amnistie bi ñun ñëpp ñu dem uyu ji. Monsieur le Premier ministre ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def ndaxte nag safuñu sàpp ci say programme jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal ci sa gouvernement bi néew na jigéen yi nga xamante ne gis nañu ko te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko monsieur le Premier ministre. Madame Diack, honorable députée, les femmes du Sénégal sont très conscientes. Vous avez été à 2 élections. Si les femmes avaient voté pour vous, vous serez présidente de la République. Il faut que nous bàyyi di utiliser wala di instrumentaliser les femmes. Amul benn gouvernement boo xam ne di nga ñëw sàggane jigéen ndax ñooy suñuy jabar ñooy suñuy yaay ñooy suñuy doom. Comment pouvez-vous penser qu'un Sénégalais mën na xëy rek bañ jigéen ça c'est quelle façon de penser xëy rek na ji bañ naa leen et vous me dites quel problème j'ai avec les femmes et quand vous me disiez mais qui est Sonko je n'ai aucun problème avec les femmes et je suis Sonko. Khadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet dégg naa loolu it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. sama gars yi lii mooy partie 2 ci DPG bi quoi démb gars yi président Ousmane Sonko démb maanaam xam nga maa ngi leen koy wax démb maa ngi naan démb sax mais démb maa ngi leen di wax ne président Ousmane Sonko dafa neex a àndal mais maanaam démb da ngay gis ñoo xam ne maanaam niveau bi dafa baax maanaam dafa suufe trop vraiment parce que mënuma comprendre yéen a ngi dégg ay temps nenu baxal waxoon na fi un Mame Ndiaye Savon léegi dama leen di wax ne leen un Anta Babacar Ngom ah na nga mën a taxawee nga jàkkaarloo ak le premier ministre du Sénégal le président Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy mu sell mi mu yàlla baaxal mi nga koy tegal genre débat yi quoi lii posé ko question yi Ousmane Sonko mais yow ak ni muy def gërëm ak seytaane xoolal Ousmane Sonko yow lan la jigéen ñi def mais yow kii wa seytaane mais Ousmane Sonko nee na ko yow nit na lay xëyee rek yow nit nan lay xëyee yow un beau jour rek yow nga bañ c'est Sonko yàlla musal ci jotee ak moom wala am ak moom problème quoi mais xoolal lim ko tontu rek maanaam yow yaa ngi wax a wax pour yow da ngay diaboliser de pour yow da ngay diaboliser mais pour waa ji ñëw teggi li nga waan nii wan Sénégalais yi ne seytaane nga xoolal lim la tontu mais yow nit na ngay yeewoo un bon jour rek yow nga ne damaa bañ jigéen quoi loolu nu mën a nekk ana góor bu bañ jigéen laa ilaaha illa góor nan lay bañee jigéen xanaa kooku wérul xanaa daa am problème ku am ko xanaa kooku dafa dof yi sax bëgg nañ jigéen yow nga bëgg a ñëw nga taxaw nga ne yow lan la jigéen ñi def lu tax nga mais yow quand même ah booy waxatee ak Ousmane Sonko mu sell mi ah del xool looy wax loo xam ne niveau dina la mën a tontu ci niveau quoi mais ñëw Ousmane Sonko lan la jigéen ñi def Ousmane Sonko naka ne yow man na laa xëyee suba rek bañ jigéen ñi man bañu ma jigéen yow jigéen ñooy suñu yaay jigéen ñooy suñu jabar jigéen ñooy suñu sœur yi ñooy suñu rakk yi ñooy suñu mag yi ñooy suñu lépp yow nga bëgg a ñëw nga taxaw ngay diaboliser quoi ay sa gouvernement bariwul ay jigéen ah xaw ma da ngeen a suufeel jigéen mais loolu mooy débat bi ba noppi lu ma si gën a métti nag xam nga lan lam mu ne jigéenu Sénégal kontaanuñ yéen jigéen ñi may seetaan ndax dama leen di laaj ngir yàlla wax leen seen dëggante ak yàlla kii li muy wax yéen ko wax loo wax leen rek wax leen léegi nii balaa may jàll tontu leen ma si commentaire ba pare ma doog continuer dama leen di laaj ndax Anta Babacar Ngom mi yéen a ko yónni pour mu wax Ousmane Sonko kontaanuñ ci moom Ousmane Sonko lan la da jigéen ñi doo bàyyi yow sa kii affaire ah yii bu mu la dalati yow Anta Poussé li mooy lan xanaa yow ma xalaat ñi la wër nag ñoom la yow ay nenu baxal ñoo la wër ah ay maaji numéro 2 ay Laay Sankara ah ay yàgg baax yow fi nga dugg moo baaxul moo tax yow nii rek nga mën a mel parce que vraiment xoolal fi nga dugg bu baax
waaw gis naa ne nag yàgg a baax jox nga ko nopp te ko aay la ci loolu noonu ngay def noonu mooy kii affaire yooyu noonu mooy jënd dem ci bitig bi jënd fa benn meew nii def ko ci butéel ni yëngal ko def ci tuuti suukar moom daf ko mën quoi bu la zirigalee rek nga kontaan dama yaakaar ne nag moom moo la jox ay leçon parce que sa xeetu diabolisation bi sénégalais yi kii nañ ko daal allergie nañ ko waaw bii jàllatul de bàyyi si xel bu baax bii jàllatul sénégalais yi léegi ñëpp a yeew lii leen Ousmane Sonko wax da ngay toog di wax ñu lay xool ñu ne mais kii est-ce que wér na mais kii kan lay waxal ñun sénégalais ñun ñoo ko yónni quoi ñun ñoo la wax ne la ñun kontaanuñ ci Ousmane Sonko ñun ñoo la ko wax ñun koy Ousmane Sonko au contraire démb dañoo bégloo wax dëgg yàlla kontaan loon nañu trop waaw parce que nag bari na ñu doon wër di mbeleleel yi waaw bëgg xaritu Pël-Fuuta yi ak Guinéen yi nga xam ne moom daf leen a sonal moom fu mu leen fekk ne leen yéen a tax réew mi doxul mooy Tahirou Sarr moom démb dégg na li nga xam ne moom la ko président Ousmane Sonko wax waaw dugal na ci boppam bi lu mu mën a dégg boo fa jugee nag balaa ngaa sosati dee ko waaj parce que yaa fi taxawoon nga ne président Ousmane Sonko moom moo la woo nee na nga ñëw nga bokk si listam Ousmane Sonko neen la woowu la woon pour loolu te bam la woowee waxtaanee wu leen fa woon loolu kon nag loolu bu la ko dara jaralati. lu indi li yëpp mooy nanguwuma ranger maanaam ranger wu ci ku ñu wax Ousmane Sonko parce que moom dafa bëgg ku ranger wu personnellement ci ginnaaw moo tax ba ma woowee li mën na ma diw ñëw na maanaam mooy man ak yow suñu gisee da ngay ñëw mais man wax dëgg yàlla mën naa gën a nekk xale ci jotaay bi mais kenn du ma fa ëpp fulla kenn du ma fa ëpp diine te looloo tax nanguwuma ranger looloo tax ma dem defar sama liste bopp pour dem élection. Avant élection, on s'est parlé au téléphone et on devait se voir. Non pas pour que vous soyez sur ma liste, parce qu'on n'avait pas dit l'objet, mais c'était pour qu'on discute de ces questions. Parce que ampleur de nous commencer à dire auprès d'une certaine catégorie de la population. Ak niñ ko doon waxé ak niñ ko doon utiliser nga xamné mën na jur lo xamné baxul motax ma jël sama responsabilité wala pour ñu tok waxtan ci tek les choses li parce que xamna né buñu waxtané on se comprendrait. Mais c'était pas, d'ailleurs quand on a parlé, li nga wax mooy damay dem fàggu bu ma amee ñu dajawaat. C'était ça le débat. Mais man bi ma lay woo c'était pour voir malheureusement élection bi jege woon trop. Mais là après élection bi il faut ñu toog waxtaan. Parce que même si vos intentions étaient bonnes, ni ko gars yi di utiliser ça peut donner des relents de xénophobie. te loolu baaxul ci réew mi. Et surtout de stigmatisation de communautés avec lesquelles nous n'avons aucun problème, qui vivent dans ce pays, liggéey ñu xam nekk seeni côté gisaguma leen ñu créer lu yàq réew mi ba ñu ne ñii def nañu lii. Kon loolu tam c'est tout à votre honneur de poser des débats de politique publique, mais dans la manière de le faire nañ ci liggéeyaat bu baax. am na yoo xam ne bu mu la dalati dem toog di sosal koo xam ne yor na làmmiñam te loo ko waxal dina génn leeral ko am na seen jot gis nga lum ñàkk jot boo ko waxalee da lay xaare bis gis nga fi mu la xaare bàyyi na ko ba rendez-vous boo xam ne leer na ko ne àdduna bi yëpp ngi toog di seetaan mu tontu la est-ce que bi nga génnee waxaat nga doo wax parce que dangaa sosoon nga ne dalaa woo nga ñëw mu ne la kaay nga bokk si liste Ousmane Sonko lu mu lay dee yow au contraire yaa ko amoon solo bàyyi leen seen yii daal moom bàyyi leen ko wax dëgg yàlla li doxul man bëggal naa leen leneen loo xam ne au lieu que mën ngeen am carrière politique mais bàyyi leen sos bàyyi leen carrière lu amul mën ngeen am carrière politique bu baax tey ëllëg tey kii yow la ëllëg sa moroom suba mën na nekk yow mais pour mu nekk yow nag il faut nga defar sa ginnaaw nag am na yoo xam ne bis boo demee ba bëgg a laaj Sénégalais yi ñun sama classe gi ñoo dem génnee vidéo yi ñëw teg bu ko defee doo am dara bàyyi si xel nag bu leen sosalati ku sell ki dégg nga waaw góor. dañu ne woon loi d'amnistie bi dañ koo négocier mu méngoowul ak dëgg ndax loi d'amnistie bi ñu ko andilee ñun dañ ne ànduñu ci. bu dee ñi nga xam ne ñoo rey ñoo torturé ñoo gaañ dañ la dugal ci loi d'amnistie bi ñu ne ñun bu dee loolu d'accorduñu ci. bu dee nag loi d'amnistie pour uniquement les faits politiques bu boobaa d'accord nañ ci ñu ñëw ba fii Assemblée nationale ñu ne déet defe naa madame le ministre
madame la ministre de l'époque moom la ko député yi fii laaj député Pastef yi mu ne lépp a ngi ci boobu maa nga woon fa ma newoon ci sama hôtel 5 étoiles bi mais ca boobu laa fexe ba woo député yi Ayib Daffé ngi nii ne leen voter contre cette loi parce qu'on n'acceptera jamais une loi qui absout ay nit yoo xam ne la ñu def lu garaaw la et c'est pourquoi nos députés ont voté contre kon nu ñu mënee ne Pastef da doon négocier loi d'amnistie alors que Pastef a voté contre est-ce que su majorité bi voté woon contre comme Pastef loi bi dina jàll kon am na loo xam ne mais problème bi newul foofu comme d'habitude ñoom seen spécialité mooy loolu même si communication la ñuy jàngal mooy toujours il faut polluer l'atmosphère il faut nga fexe ba nërmel xelu Sénégalais yi ñu génn ne loi d'amnistie bi de toute façon voté nañ ko ba pare ça a bénéficié à Pastef waaw léegi Pastef la bénéficié woon Pastef bëggatul bëggul wax ji jeex na kon lan moo fi jar tëbëg ñii naan kenn mënu ko abroger parce qu'il y a déedéet man nga doon may bëggatuma nañu génne loi d'amnistie bi ñun ñëpp ñu dem uyu ji ñun ñëpp man ak keneen nañu génne loi d'amnistie bi fi jar a ragal. Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na. président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu ñu liggéeyee ñu def taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey wala nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jógewoon ci Sirul Mason waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.